Zarko ngi noonu di wax ak pouleem ndeysaan gis ngeen ko mi ngi koy jox conseil bi defal nii jàppel nii bëreel nii mooy bëre combat spécial bi laa ilaha illallah mais li mu koy wax lan la nee na ko ñoo ko faam de laa ilaha illallah Zarko ngi noonu ndeysaan 9e combat de la soirée su ma jumul Vieux Mbolo frontière la Vieux Mbolo frontière lan wax Vieux Mbolo moo ngeen mboolu xonk li frontière ndeysaan Babacar maa ngi lay ziar waa loolu dëgg la ah chef demal nee rek waaw ñu waxtaanee ko Vieux Mbolo frontière combat spécial de la soirée journée Mor la Diouf production la ilaha illallah Njaga demal mais ba Vieux Mbolo ak frontière waa combat spécial la Babacar frontière daa mel ni Tëngéej la dëkk de waa frontière waaw Tëngéej la dëkk Vieux Mbolo Grand Yoff waaw Vieux Mbolo Vieux Mbolo dëkk Grand Yoff Vieux Mbolo dafa mel ni ci defet la jóge digganteem ak Marley bu benn brak ko daanoon daa mel ni boo ko mujjee daan ñoom ñaari ña ngay lewaatoo combat bu am solo la ci seen carrière daw na jël na ko jël na ko ndeysaan Vieux frontière lan mooy xew Vieux ngi dox ci kawam frontière jege na saako yi kal na ko la ilaha illallah ey oh arbitre soufflé na dafa fekkoon arbitre soufflé na bi nekk ci tuus bi yëkkati ay loxoom arbitre soufflé na est-ce que jël am na fa non jël jotul am sax cey Vieux Mbolo Vieux ngi noonu Vieux lan lay def ni lu muy wax nee na da ko bëggoon dóor ba muy bëgg a dee xanaa doog koo daan ah dañ koo jox victoire Vieux Mbolo lañ jox victoire waaye dafa mel ni moom dafa bëggoon lu ko mel ni Vieux Mbolo jox nañ ko victoire mais dafa mel ni victoire bi neexu ko moom Vieux dafa mel ni victoire bi dafa non waxoon na ma ko nag newoon na ma dama koo bëgg a dóor ba mu tëdd mais ndam noo ko amee baax na mais il faut arbitre central bi ak arbitre de tous bi ñuy déggoo tamit waaw man loolu jaaxal na ma waaw ndax arbitre bi nekk ci tous bi dafa tàllal loxoom waaw comme si que dañoo génn saaku yi wala reprendre bëre bi loolu ma jaaxal arbitre central bi bu bëggee joxe victoire maa ngi la daan est-ce que jël am na en tout cas kon nañ xaar lan moo war a xew léegi noonu mais arbitre jox na Vieux Mbolo victoire gis nga Vieux ngi noonu ndeysaan Vieux Mbolo am na victoire ndeysaan combat baa ngi noonu 8e combat de la soirée la ilaha illallah ndeysaan Reug Reug ndeysaan 8e combat de la soirée Zo bu Roy Thia Reug Reug bu Bambey Reug Reug moo nu wan ginnaaw Zo bu Roy Thia lan jàkkaar lool journée Mor la Diouf production grand combat bi dox si diggante vite fait ak Cheikh Bary ndeysaan Zo bu Roy Thia Reug Reug bu Bambey Reug Reug lan jàkkaar lool Reug Reug boo ñuul ba mel ni man Ndiaga Star mbokki Sénégal diaspora ñi ngi leen di ziar mbokki Jàmmaarloo TV waaye lan la da ko song mu fàq ko lan moo xew Zo da ko song Reug Reug fàq ko ndeysaan waaye Zarko ngi noonu mooy romb Zarko ndeysaan ak Ndandi Fall waa Grand Yoff lañ ndeysaan yëkkati na ko Zo yëkkati na ko daan na ko laa ilaaha illa wala lan moo xew laa ilaaha illallah Zo da koo yëkkati ba ci kaw Reug Reug ngàll ko loxo bi daal di koy dóor mbootu ans la ko dóor Reug Reug daan na ko
la ilaha illallah